a jàng. waaw xam nga jàng dina tax nga xam waaye xel dina tax nga ràññee jàng nit dina jàng te du ràññee xel mooy tax nga ràññee waaw loolu noonu la demee maanaam jàng taxut maanaam yàlla borom xel yi lay waxal. waaw loolu yàlla moom moo xamle ne alxuraan ci borom xel yi gëm la ko wàcce mais pourquoi ñu war a jàng kon te am neen xel. waaw xam nga léegi alxuraan ay wax la ci misaal ma jox la misaal xam nga léegi suñ ñëwee comme ma joxe beneen misaal bu dul alxuraan maanaam presse bi suñu bindee seeni journal di ko jaay ki ci mën a jëriñoo mooy kan ñi jàng ñoo ko mën a jëriñoo léegi nag nit ki soo ndax lan ñoom ñoo koy mën a liir léegi nag yow soo ko liiree ba noppi ndax lu ca nekk lépp da nga ko war a gëm waaw wala déet lii tax nga mën a tànn li nga war a gëm ak li nga war a gëm loolu xel la ok kon ci borom xel yi ñi ci jàng ñoom leen ca tàmm mais pas borom xel rek tout court. waaw non yàlla moom borom xel yi gëm la wax borom xel yi gëm. waaw loolu la wax soo demee ci suratu talaq mi surat 65 verset 10 ci biir aaya boobu dafa wax ne fattaqullaha ya ulil albaabi alladina amanu xadd anzala allahu ilaykum zikra bàyyi leen xel yàlla yéen borom xel yi gëm ndax yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttali kon yàlla moom ci borom xel yi gëm lay wax lan mooy awra parce que ni ma déggee nga firee awra ak ni ma ko xamee woon du benn man awra dama jàppoon ne ci góor mooy lu commencé ci ndigg ba ci óom li ñuy wax benn suratika wa rukbatika waaw ci jigéen mooy lu dul lii ak xar kanam gi même baat bi sax awra la man lii laa jàppoon ci awra waaw bi ma la dégloo dama dégg nga firee awra neneen tey ma am occasion dajeeg yow parce que yombul mais sant yàlla ci jotaay boobu te di la laaj lan mooy awra waaw xam nga awra soo ñëwee ci nit ñu koy jàngalee maanaam soo demee ci fiq ni ñuy jàngalee awra ak soo demee ci alquran la muy wax ci awra du benn awra soo demee ci alquran moom awra taxawaay bi mu fa am mooy li tubaab di wax intimité soo demee ci suratu nuur maanaam moom ci boppam da koy wax ñëw na ci suratu nuur ñaari yoon soo demee ci aaya 31 bi muy waxee naan awit tifli alladina lam yadharu ala awraati nisa ak bi muy wax fële naan salaasu awraatin lakum soo demee tamit ci suratu mooy suratu ahzab miy wax naan inna buyutana awratun awra soo demee ci alquran intimité la fay signifier maanaam nekkul ci misaal comme niñ koy waxee naan jigéen awraam maanaam mooy yaram bi yëpp ba mu des lii ak i ñu tudd xar kanamam ak noonu ñu koy jàngale di wax naan góor awraam mooy li nekk benn suratika wa rukubatika maam ci diggante maam jumba xam ba ci ñaari oomam loolu bokk tak li yàlla jàngale du benn kon daal su ma la déggee baati jigéen du awra ah déedéet baati jigéen awra loolu koy amul moom su ma la déggee yi tamit awra ci góor du lu commencé ci jëmbax ba ci óomam loolu du awra maanaam awra mooy li ñuy wax intimité rek mooy comme par exemple nit ki dem xam nga soo demee ci alxuraan ma jox la exemple aaya bi nga xam ne moo nekk ci suratu nuur aaya 31 yàlla bi muy wax ci aaya 30 bi ci góor ñi dane xullil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum
dafa wax yonent bi ne ko waxal woy gëm yu góor yi na leen nañu damm ci seenu gis te sàmm seeni pëy yàlla moom suy wax loolu pëy lay wax day leer bi mu koy wax ci jigéen ñi it lan la waxaat yonent bi dana ko waxul lil muuminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna foofu it pëy lay wax bi muy wax nag ci xale yi ma jox la exemple aaya boobu sa soo ci demee mën nga xam awra bokkut ak ñun li ñu daan wax ndax su waxee ne jigéen ñi ndi nga xam ne moom la ñu war a nëbb ci seeni yaram bi muy wax ci suuf day wax ci xale yi nga xam ne feeñagut ci ñoom awraay jigéen ñi waa léegi xale yi suñu nekkee jigéen ñi dinañ wax ak ñoom waaw wala déet jigéen ñi dinañ wax ak ñoom waaw kon léegi baat boobu su dee awra naka lay demee alladina lam yazharu ala awrati nisa noonu la ko waxee awra la ci ki nga xam ne danga koo dagan waaye du awra ci ki nga xaram du awra ci sa doom du awra ci sa jëkkër du awra ci sa yaay du awra ci sa baay déedéet maanaam li war a feeñ ci yow li nga muurloo mën naa feeñ ci sa kanamu baay mën naa feeñ sa kanamu jëkkër mën naa feeñ ci kanamu keneen ak keneen ak keneen ci jigéen ñi nga xam ne sax dañoo gëm mën naa feeñ ci seen kanam léegi xale yi day wax ne xale yi nga xam ne feeñagut ci ñoom awraay jigéen feeñagut ci ñoom mooy intimité jigéen nga xam ne ñoom xamaguñ intimité jigéen mais intimité bi ngay wax baatu français la soo ma ko doon tekkil ci wolof lan mooy intimité bi ngay wax yow waaw mooy li ñuy doyee jigéen ci benn wàll bi xam nga li ma wax maanaam ci làkk bu gën a suufe nit ñi dégg mooy lëf non xam nga lii laa doon wax nag quoi bàyyil xel sa baat yi parce que ku ne koy seetaan non mais xam-xam la ñuy wax maanaam suñu waxee awra boobu maanaam awraay jigéen mooy lañ koy doyee dëgg-dëgg xam nga li ma wax wala xamoo ko wallahi xaw ma ko yàlla laa waat nag non man awma problème su ma ko xamoon dama leen xam naa ko mais ci yàlla la maanaam nag en réalité foofu la nekk quoi waaw suñu waxee awraay jigéen mooy réellement la nga xam ne maanaam moom mooy daal comme li ñuy wax l'acte sexuel quoi nga xam ne xamuñ li ñuy doyee jigéen réellement xamuñ benn kii boobu ci ñoom soo ma waxee li ñuy doyee jigéen ça veut dire que jigéen sexe rek leen koy doyee non waxeewuma foofu maanaam ci la xaw ma lan ngay wax exact wala xaw maanaam li ma bëgg a wax mais su bëgg a leeral mën nañ ko tëb mais li leer te leer mooy xaw non maanaam li ma bëgg a wax mooy maanaam xale yi suñ découvrir agul maanaam intimité xam nga suñu waxee intimité mooy ci misaal maanaam comme li ñuy wax rapport yi nga xam ne moom la jigéen di am ak góor suñu maanaam da nga bëgg a wax ne jigéen amagul awra fekk yeggagul fu muy tëddante waxuma loolu fekk xale yi découvrir aguñ maanaam partie boobu ci dundu jigéen ñi xaw ma mais neen bàyyi jàll leerul ci man d'accord mais du ma wax direct quoi non c'est bon man leerul ci man mais du ma ci bëgg a insister parce que li ñu war a wax moo ko bu solo non c'est que bugguma non xam nga tamit yenn baati ngay utiliser moom day xaw a cru ba mu ëpp daal bugguma non xam-xam soo koy jàngale nit ki bu xamul jàngale woo olof lay laaj non mais nag quand même nit ki tamit kenn ku ci ne xam na